ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ci ànd bi nga xamante ne rek nag ñu koy ànd ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy di rek réduction Cour des comptes jamono ji nag li nga xamante ne daal jot nañu ko fësal nag ci bopp moomay la askan wi daal di nay doy waar bu ñu demee fi nga xamante ne rek moom mooy ca promise ñu dippee ko nag promotion de la microfinance islamique au Sénégal ginnaaw caytu bu njëkk bi nga xamante ne rek def nañ ko ñeel atum 2019 ay xibaar yu doy waar rek moom moo fa daal di am mu mel ni rek suñu koppar yi daal dañ ko doon jël di ci def nu leen neex nag di ko génnee nu leen saf bu ñu sukkandikoo rek ci rapport bi nga xamante ne rek audit daal dina koy fësal te suñu nattangooy le quotidien daal di koy biral moo di nag kii di Yaay Fatou Diagne jot na dépensé ci lu toll ci 666 millions 3213 yoo xamante ni rek amul benn pièce buy wane ne nag yooyu la koppar rek daal dina koy dépensé mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la ñu koy def nag ci moomee li nga xamante ne rek askan wi yëpp ñoom ñoo ko daal di moom waaye nag yemul fa de ndax journal bi nag la mu daal di fësalaat rek ci beneen rapport bi nga xamante ne rek contrepartie nationale bi daal di nañ koy def moo di ne nag lu toll ci 569 millions 929 mille 428 rek la ñu daal di nag jël pasaree ko te mbir mu nu mel amul fenn foo xamante ne rek mën nañ la wax ne xaalis boobu fa la daal di dugg yabut ca ba tey rek ne nañ lu toll ci 100 millions 73 mille 785 francs yoo xamante ne rek nee na nag ay entreprise daal la ko daal di jox lu ci mel ni industrie GI Ndawa ak li nga xamante ne moom mooy compagnie Sali Prince ak Foutanké Lamco moo nekk ay partenaires yoo xamante ne rek tudd nañ leen ñu ñoom la jox nag yooyu les mbir ñu daal di cay bénéficier waaye révélation bu doy waar bi nga xamante ne rek daal di nañ ko cay gis moo di ne nag da cee daal di tudd ay journalistes ngir jox leen li nga xamante ne rek moom mooy prise en charge mu nekk mbir moo xamante ne daal dina koy amal ci seen conférence yi ñuy def ak seen rédaction yi waaye nag loolu yëpp amul benn pièce rek buy wane ne kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati moom Yaay Fatou Diagne dëgg la du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar ñu fàtt leen nag mbir mu nu mel mi ngi daal di am rek ginnaaw reddition des comptes bi nga xamante ne gouvernement bu yees bi ña ngi koy amal jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw